sëriñ béere yi may waaju nekk a ngi koy dawal sëriñ saa ngi koy jaabal murit yaa ngi koy dawal kajoor a ngi koy neexal bawal fa bismillahi barkeb borom Touba asalaamaaleykum mbokk yi ñoo ngi leen di nuyuwaat fas yéene dikk ak yéen ci li nga xam ne mooy yóbbalu màggal gi kon ñi ngi ànd ak yéen ci tiirëb sëriñ Alaaji Mbàkke bi ñuy wax garabu Touba tey ñi ngi nekk ci numéro nettali bi nga xam ne mi ngi toll ci numéro 200 ak juróom-ñett fukk te mooy 280 mu wax ne sëriñ Touba xaadalahu lahu maxtaaralahu nee na mbindeef yi bu ñu bàyyi woon juróom-ñetti yëf jublu seen borom dina leen wàcceel xéewal goo xam ne danañu ci mën a jaamu yàlla te dootuñu sonn juróom-ñetti yëf yi mooy xam yàlla te topp la ko jàng alxuraan te doo jëfe la muy digle bëgg rasulullahi sallallahu taala alayhi bi ali wa sahbi wa sallama te doo jëfe sunnaam lekk xéewali sunu borom yi te doo ko sant mukk bëgg àjjana te doo def lu la fa yóbbu mukk ragal sawara te doo bàyyi lu la fa yóbbu mukk musulu seytaane ci kaw te ànd ak moom ci biir suul ku faatu te doo waaru mukk siiw na wasalaamaaleykum mi dikkaat ci beneen numéro yóbbalu màggal وصل يا رحمن ولتسلمي على النبي حبيبي